ñi naan dañuy tàmbali suba koor gi ci altine ji yëpp ay théâtre la moom loolu moom teguwul ci xam-xam teguwul ci dara te danaa la leeral nag ni mu demee bu dee tey jii ci dimanche ji fukki fan ci weeru mars 2024 amul ci benn réew ci àdduna ku teg weer yu bët amut bët nii bi xëy nin mu jarradati moom amut bu dee ci wàllu ay jumtukaay tamit ñaari gox dong lañ ko mën a gise mooy fii ci sowu Sénégal booy jub Amérique ci fi ñu tudde Caraïbes ci biir géej gi te foofu moom xanaa kenn dim fa dugg séntu te appareil yi ko gis tamit du nekk appareil n'importe qui bu dul loolu nag fenn ci àdduna bi tey jii ci dimanche muy Sénégal ci Sénégal laa koy natt ndax Sénégal moom su munta gis weer yi ci ni xam-xam jàngalee mooy wane ne benn réew mënu koo gis ci àdduna ndax fii la weer yi ëpp lu muy yàgg ginnaaw sow jant bi bu dee ci wàllu réyaay ci weer yi fii lay ëpp bu dee ci wàllu sori jant bi diggante centre weer centre jant bi ci Sénégal yëpp kon beneen réew taxul may wax ginnaaw sow jant bi weer wi li muy am Sénégal ci ay minutes ci Sénégal képp la ci àdduna bi tey léegi nag bu dee réew yi ngay dégg ñu naan dañoo gisu weer man daaw naa ko topp gisuñ ko de appareil Arabie Saoudite tey dañoo dolli ñaari appareil yu mag ñu jox ko Abdullahi Al Khudayri dañ ko dolli te maa ko déglu mu wax ko moom moo ko wax vidéo bi dugal naa ko sama compte Facebook dama ko doon seen en direct mais dañ ko dolli ñaari appareil jumtukaay te barab boobu ñu koy séentu xoota asudayir barab boobu ñu ngi ko taxawaloon séentukaay weer la boo xam ne digganteem ak Riyad defe naa ñaar fukki kilomètre la su ma juumut ñu ngi ko taxawal 2014 Atomayri moo ko njëkk am na beneen séentukaay bu mag boo xam ne ma nga woon biir Màkka boobu moom moo jiitu mais barab bii nga xam ne Arabie Saoudite weer yi yëpp foofu lay tënku ñu ngi ko taxawal 2014 yàggut te Abdullahi Al Khudayri yi mi nga xam ne astronomie la moo fa nekk tey dañ ko dolli ñaari appareil yoo xam ne pour mu doon séentu weer wi nga xam ne ay machine lay doon ca machine yooyee nag ndax bi barab bi ñu tudd Atomayri nga xam ne ci Arabie Saoudite dañ koy séentu weer ñoom gisuñu ko benn gox ci Arabie Saoudite bu ñu ko gis amut lu dul gox bii ma tudd ndax gox yëpp topp nañ ko séntu ba te sa Arabie Saoudite asamaan si dafa niiroon am ay ngelaw poussière moo tax neexutoon a gis léegi nag barab bii di Xoota Asudayri nga xam ne fa la Abdullahi Al Khudayri mii nekk moom ci appareil yooyu yi la wax ne gis na weer wi te loolu mbooleem astronomie yi mu bokkal adduna yëpp dañ ko weddi loola mu ne gis na ko nag moom lañu yóbbu Cour suprême bu Arabie Saoudite muy mahkamul xulya ñu diisoo ca waxtaan ca roi ba jox leen digal ñu ne dañ tàmbali suba koor gi loolee Arabie Saoudite def nag ca la Égypte roy ca la Tunisie roy ci la Koweït roy ci la Qatar roy ci la Algérie roy réew yi ngay dégg yëpp ak seen catégorie yi leen nekkal ci réewi tubaab bi France naar ya fa nekk ci Arabie Saoudite lañ roy Espagne naar ya cay roye ko su néew wala yeneen réew wala idal fu ma doon ne day roy Arabie Saoudite ci gisu Arabie Saoudite foofu la sukkandiku waaye Arabie Saoudite moom gisul weer ak bët te gox yi fi séntoo weeru yëpp la muy yaatu benn gox boobu la nga xam ne gis nañ ko fa ci machine boobu te mboolem astronomie yi bokkal ñoom ba ci ko Hajar Al-Sahadoon mi nekk ko wet da koo weddi Mouhamed Sawkat mi nga xam ne moo jiite mooy directeur centre international bu astronome maanaam centre international centre astronomique international nga xam ne Mouhamed Sawkat mi nekk Imaaraat moo ko jiite dàq na weer yi mënees koo gis ak du télescope du manasir du dara dañ koo dàq al masruhul islami li rasdil ahilla nga xam ne am na junniy boroomi xam-xam ak juróom-benn téeméer ñoo ko séq nga xam ne réew yëpp am nañ ay séntukaay yu mat yu ñu yor ay matériel yu ko séntoo ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne weer wi tey kenn mënu ko dimanche tey jii ci ngoon di fukki fan ci weer waas kenn mënut a gis weer wi ci appareil kenn mënu koo gis ci bët benn gox képp lañ d'accord ne ma ne safaa gis ak appareil ci weer wi ci appareil muy Amérique ca sow bi langoog sowu Sénégal ca Caraïbes bu dul loolu amul faneen lii mooy li am waaye réewi naar yi yëpp nga xam ne mën nañ fukki réew ak benn yëpp joxe déclaration suba la ñuy woor dañoo sukkandiku ci gisul Arabie Saoudite mais ñoom seen commission yi gisul dara Égypte seen commission gisul dara Tunisie seen commission gisul dara Koweït seen commission gisul dara Algérie seen commission gisul dara
Bahreïn seen commission gisul dara Qatar seen commission gisul dara ñoom ñi ñëpp dañoo sukkandiku rek ci déclaration bi Arabie Saoudite déclaration bi def ñu ko jël ci Mohammed Al Khoudayri mii nekk xota Asudayr waaw moom moo wax ne boo demee sama page da nga gis vidéo bi amaana ci yeneen vidéo dama ko doon topp moom moo wax ne gis na ko ci kiyam te ren sax da cee def lu doy waar mooy nangaan def bu ñu gisee weer yi photo ko appareil bi photo génn ko ren sax defuñ ko kenn tey fi mu ne amul mënut a am photo weer bi waaw centre bi gën a mag ci wàllu rasd lépp lu ne ci jaww ji te nekk Émirats tey ñoom wax def nañ déclaration dañ koo xool ba sonn gis nañ ay vidéo gis nañ lu ne waaye weer ñoom mënuñu koo gis fii la nekk lii dongal du la neen ñoom ñëpp xam nañ ne Arabie Saoudite ci ay caaxaan la nekk réew yi topp ko ci boo ñëw Sénégal catégorie yi leen fi nekkal muy ñoom Ahmed Lo Kosoor yooyu ak ñooñu ba ci ñooñu ñoo leen topp ci loolu ay Omar Sall seen délégation yooyu def noonu naan gis nañ ko Arabie Saoudite déedéet dañoo wax nan la ko Arabie Saoudite gisee mooy da koo gis ci ay appareil ci li mu wax nii la tëddee ànd ak loolu lépp tamit réew yi jàpp datu àllarba ñu ëpp Malaisie Saltana Paranavi Saltana Oman Paranavi Iran Indonésie nu mu tuddati ba ci yenn catégorie yi nekk Espagne ak fu mel ni Bangladesh fu mel ni Pakistan fu mel ni Inde yooyu yëpp talaata la ñu woor maanaam bu julliñ comme 2 milliards lañ jàppal ne 1 milliard bi juróom-ñaar téeméeri millions doomu aadama yi àllar talaata la ñu woor le 12 mars kon mesure foofu moom moo ëpp moom réew yi war a woor si moom mooy fukki réew ak ñaar yooyu ak seen kuréel yi leen nekkal Sénégal ndax buñ Irak googu ñu tudd naan ci la bokk Irak bokk ci de waqfu sunni bi nekk Irak nga xam ne dafa boote ci Muhammad Arabie Saoudite comme ni ko wahabi si defee fii ñoom ñoo koy def mais Irak la fa ëpp wóoruñu suba talaata la ñuy woor parce que Irak buñ nekkee ñaar fukki million ak juróom jàpp na fukki million juróom yëpp ay siyaxe lañ topp ñu sax loolu léegi waqfu sunni ba fa nekk nag nga xam day déglu Arabie Saoudite ñoom ñooy woor suba nii la tëddee ñu mel Sénégal gi nga xam ne wahabi si ibaada yi suba dañuy woor ñoom bu Sénégal de fukki million juróom-ñett ñoom mën nañu fi am million noonu la tëddee li moo tax information yi mat di topp ak di mag di xool léegi nag ci wàllu xam-xam lan la xam-xam saxal ci weer ne bët mën na koo gis mooy day fekk weer yi fu mu juddoo ba fi ñu koy séentoo mu mat lu mu gàtt-gàtt fukki waxtu ak juróom-benn fekkee moom la appareil mën na koo gis bët gis ko dana jafe na fekk tamit li tam li fukki waxtu ak juróom-benn jëm ñaar fukki waxtu ak ñaar bu fekkee mën na ñaar fukki waxtu ak ñaar bët mën na koo gis appareil mën na koo gis waaye ci kaw loolu nag day fekk weer wi am 1% ci leeraay ba noppi jant bi njëkkoo sowe fanweeri minute ak juróom lii mooy li xam-xam maye leneen li la mën di wax tamit ñu ko wax dañoo wax noonu rek léegi tey nan la weer wi tëddee bu dee Sénégal jant bi njëkk naa sowe weer wi ñaar fukki minute ak ñaar Sénégal képp la ci àdduna bi weer wi mi ngi woon ci 0,25 0,, nga xam ne loolu moom appareil sax mënu koo gis te loolu mooy Sénégal mooy nattukaay bi léegi bu doon Arabie Saoudite Adil Mohamed Khoudayri mi Abdoulaye Khoudayri mi nga xam ne moom moo wax ne gis na weer ci appareil tey dafa wax ne jant bi moo njëkk a soo weer yi fukki minute ak benn ci Arabie Saoudite tudd sax wàllu éclairage bi nga xam ne day daanu fukki minute ak benn nga xam ne bu fekkee jant bi njëkk naa soo Sénégal weer yi njëkk naa soo jant bi ñaar fukki minute ak ñaar bu dee Arabie Saoudite fukki minute ak benn la ko njëkk a sowee bu dee éclairage dafa nekk 0,26 fii ci Sénégal bu dee Arabie Saoudite 0,10 lay nekk pour mu leer Sénégal mooy nattukaay ci wàllu weer ci wet googu ndax lu mu am fere dana am ñaaram fii waaw léegi nag Arabie Saoudite Égypte Tunisie Algérie ak réew yi ba ci Koweït Bahreïn Qatar weer yi ba mu judd ba fi ñu koy séntoo ngën ngaa bari réew ñeenti waxtu juróomi waxtu la loolu moom amul machine bu ko mën a gis ba appareil ba bët di ko gis ndax weeru juróom-ñeenti waxtu sax appareil du ko gis damaa jël bët tey Sénégal weer wi bu mu juddoo ba fi ñu ko war a séntoo jant bi sowee fukki waxtu képp la te loolu appareil mën ko gis léegi bu dee ci réew yi nag juróom-benn waxtu mooy ngën ngaa bari yenn yi ñeenti waxtu yi ay minutes te mënuñu koo gis. waaw lii daal daal ci mën a tënk waaye li astronome maye ci ndax weer bala ko bët mën a gis na fekk mu am 1% wala mu jege ko na fekk jant bi njëkk koo sowee 35 minutes na fekk na maanaam fi mu juddoo ba fi mu feeñe lu mu gàtt na mat fukki waxtu ak juróom-ñett jëm ñaar fukki waxtu ak ñaar tey nag weer wi ci Sénégal nga xam ne mooy fi ëpp lu weer wi am
jant bi ñaar fukki minute ak ñaar la ko njëkk a sowe weer bi 0,26 la nekk ci leeraay ba noppi nekk ci 7 degré bu dee yeneen réew yëpp boobu sax moo gën a garaaw mooy distance bi mu soree jant bi bu dee Sénégal 7 degré la nekkoon bu dee Arabie Saoudite 4 degré yii réew 3 degré loolu nan la ko nit di gisee waaw léegi nag loolu am na ba noppi ñoom ñëpp fanweeri fan la ñu war képp ku tàmbali koor gi altine suba da nga war fanweeri fan ndax altine le 8 avril foofu moom xam nga comme ñoom moom lañu séntu weeru kon foofu weer day njëkk so jant bi altine jooju di juróom-ñetti fan ci weeru avril weer yi mooy njëkk so jant bi kon ñoom faaw ñu war fanweeri fan ndax dañoo boole bis bu bokk ci koor gi koor ren 29 jours lay doon talaata lay tàmbali jeex talaata ca ngoon di le 9 avril bu ñu séntu weer dañ koy gis kon ñoom ñu ko tàmbali altine ñëpp fanweeri fan la ñuy woor loolu mënuñ ci dara bu dee turki ñoom seen ay weer ñoom calendrier lañ yor même réew yi naar yi sax daanaka mën naa ñu calendrier ndax ñoom yii ñu def nii yëpp ca ginnaaw saxaloon nañ bu dee yeneen réew yi tubaab bi nga xam ne dañoo am ay catholique ay naar yi Arabie Saoudite dong la ñu roy loolu te ñu bari dañ ciy naxu waaw te weer nag du saxe ci appareil ci charia tàmbale ko ci yonente ba ci ñeenti saxaaba yëpp muy xulafaa raasidiin ba ci borom ñeenti ngir yi ñoom ñëpp dàq nañ saxal aw weer ci appareil déedéet weer bët koy saxal te bët mënu koo gis lii rek la tëdd kenn du la indil ci xam-xam fan la xam-xam d'accord na weer yi buñ ko gisee ci appareil nañu war wala ñu wari loolu amul buñ ko gisee ak bët astronome dañ koy dimbali ko ngir xam jant bi ak weer yi lu njëkk a so weer yi nan la leere ñaata minute la am ban distance la nekk loolu lañ la xam-xam soxla télescope bi ñu jëfandikoo dañuy dàkkal weer yi nga xam ne weer waa ngi fi nga àndal ko xool sa bët ba xam da ko mën a gis ak sa bëtam déet mais bu fekkee mënu ko gis sa bët ba tey du sax waaw lii daal laa ci mën a tënk incha allah.